assalamu alaykum mbokk yi and na chaîne youtube daari alcorane ñu leen di nuyu di leen safo di leen ziar waye tamit di leen bal haq di leen balu di ñaan yalla bo leen ni bal waye tamit djegal ñu suñu bakkar mbokk yi comme niñ ko baxo def ci chaîne bi toujours ci leçon yi waye lata ñu ñew ci leçon yi tay ma lay wax budé abonné go nga abonné ci sa chaîne youtube daari alcorane da ngay bëss wax bi ni s'abonner ka tek ci bouton notification bi tek ci bouton j'aime bi moy tax ñu xamni bo tax bëpp vidéo bo xamanteni duggal ñu ko ñu mën ci jot bu den tamit gis ngeen vidéo yi amna solo amna ndariñ nga partager ko ak ñeneen pour liggéey bi gëna mëna yaatu comme mbokk yi comme ni nga baxo de chaîne bi toujours ci leçon yi xam ngeen ni sa jour ni jël ben sa tay ñu wara jël ben sa nak suratul humazat jangoon ni suratul fil moy suñu leçon bi dial tay suratul humazat lañ wara jël comme nañu koy gisé suratul humazat makkiyah بسم الله الرحمن الرحيم ويل بسم الله دابا نسد سكاو ويل لكل همزة لمزة ويل لكل همزة لمزة Humazatil lumaza. Stop. Allazi jama'a ma law wa addada. Allazi jama'a ma law waxon na waaw bu ko jidde dañ koy boole ma law wa addada yahsibu annama lahu akhlada yahsibu annama lahu akhlada hu lañuy bind way liñu jang dañ ci taxaw dañ ko sukkon akhlada yahsibu annama lahu akhlada kalla fa am sida ba pare dañ ci taxaw ba pare xëcc ko kalla la yum bazanna fil hutama gis nga fam mim ci kaw bo gisé am gogu ci kaw dañ koy jangalé la yum lañ bindon def ci am ci kaw ñu yok ci la yum bazanna fil hutama وما أدريك ما الحطمة وما أدريك ما الحطمة نار الله الموقدة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة gis nga bokk gisé ta ak to ñoo fofu kon ñaari bokku ta ak to ñoo fi ñew ta toliu ala lafida allati ta toliu ala lafida innaha alayhim musada innaha fam xet dafam sidda param xet inna hagni am sidda am xatukan innaha alayhim musada fi amadin
في عمد جزنا دم نح ميم مجيتو متى ديال كي مامو ديسك نح ميم جيتو في عمد ممددة ممددة دفعم سيدا بعد دنيا سكون بعد تخلص في عمد ممددة في عمد ممددة كوني جاراتي بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة كلا لينبذن في الحطمة وما أدريك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موصدة في عمد ممددة صدق الله العظيم كن بوك يتعيد لنسب للول ينجد في البحبات دي لنتك دجا سيبنين فيديو سيبنين سار إن شاء الله ربي جانجين ديك.